koo xamante ni ku gëm yàlla la tabaraka wa taala kon ba tey ma ni jullit dafay bég ci ndogalu yàlla yi waaye dafay bég sax ci li yàlla di daganal ci moom. mën naa joxe exemple li nga gis jigéen boo xamante ni moom li muy ñaan yàlla guddeeg bëccëg mooy yàlla bu mu am ku ko borom këram booleel yàlla moo leen ko nattoo ñoom bu ñu demee nag nit ki bu demee ba góorgóorlu ba nga xamante ni natt boobu noonu day nekkaat bég ci moom parce que yàlla moo ko daganal ci kii kooku day jot neexaayu gëm yàlla mais bu dul loolu dafay nekk di xëccoo ak yàlla ci li muy dogal te am na benn xadisul qudsi doonte ne am na ñu jam xadis bi yàlla dafa ne yow sama jaam da ngay bëgg ma bëgg mu ne boo bàyyiwul li nga bëgg ngir li ma bëgg mu ne dinaa la sonal ci li nga bëgg toroxal la ci li nga bëgg te dara du am lu dul li ma bëgg mu ne waaye nag boo bàyyee sa bëgg-bëgg ngir sama bëgg-bëgg mu ne dinaa amal sama bëgg-bëgg bi waaye dinaa la bégloo ci li may amal kon xadis bi mu fekkee ne daayif la sax maanaa bi moom lu wér la mooy li ñu waxoon ne wa man yumin billahi yahdi qalba kon jullit bi noonu lay mel ba day toll sax foo xamante ni même bu amoon mbégte moom jullit bi du bégee mbégte bi benn ba tey boroom xam-xam dafa wax mu ne laa tafraxan bi an'umin un'imta wafrax bi man an'ama in aqalta fa kullu ni'matin tazulu duna man asda fa daaka albaaqi fi kulli zaman mu ne bul bégee mbégte boo xamante ne yàlla moo la ko jox bul bégee mbégte bi ñu ne ko mu ne bégeel ki la jox mbégte bi muy yàlla tabaraka wa taala bul bég ci mbégte bi waaye bégal ci yàlla mu ne ndaxte mbégte bi tôt ou tard dafay deñ lim la bégalee tôt ou tard dafay deñ mu ne waaye yàlla mi la jox mbégte bi moom moo ngi fi ba abadan te li ñu wax ne mun naa fekk yaa ngi bégee mbégte bi fekk mbégte bi istidraaj maanaam yàlla dafa nekk di la ni ngay def béy yor leket def ci ñam di ko jox fekk buggoo ko jox da nga ko bëgg a jàpp loolu nag comme que jàmm bi du ko xam nay bégee yàlla tabaraka wa taala daiman benn borom xam-xam muy Umar ibn Abdul Aziz dafa doon wax mu ne allahumma inni asaluka rida bima katabta hatta la uhibba taajila cheyin axartahu wala taxira cheyin ajjalta mu ne yàlla maa ngi lay ñaan yow yàlla na nga ma may ar rida mooy ngërmaande ci say ndogal ba nga xamante ni lépp loo yéexal du ma am càkkuteef pour mu gaaw maanaam ngay ñaan yàlla dara nga yéex a gis loolu nga mel ni sa xol dafa naqari parce que nangam laa bëggoon mu ne bu dee ànd nga ngërmaande yàlla maanaam ngay gërëm yàlla lépp lu muy def mu ne bu boobaa doo yàkkamti du yàlla yéexal waaye doo tamit du yàlla gaawal doo bëgg mu yéex yow da ngay bëgg ne ni ko yàlla defee noonu rek la baaxee ba tey benn borom xam-xam waxoon na ko ci wax bu neex mu ne laa uridu walaw kuntu uridu la araftu an laa uridu fa maa yuridu al muridu fa dalika alladi uridu mu ne man aw ma benn namm li gars yi naan nammu ma dara dëggantaan ci yàlla nga koy amee mu ne man nammu ma dara mu ne su ma demoon bay namm itam li may namm mooy ñàkk a namm mu ne ndax yàlla mii borom nammeel lépp lu mu namm yëpp namm naa loolu jullit bi dafa war a góorgóorlu ba tey egg ci niveau yooyu noonu c'est Omar ibn Abdul Aziz mii nii dañuy nettali ci ne ci jamono dafa am benn waay boo xamante ni soxnaam ak njabootam dañoo amoon jafe-jafe ci lu ñu dundee xale yi xiif lool bay jooy mu génn këram dem ci marché bi pour xool kan lay waxaaleel pour mu jaay ko këram gi moom bu yaboo fekk duñu am fu ñu dëkk waaye moom na xale yi suur ndax ñoo ngi jooy ba mu génnee mu taseeg benn xaritam benn mbokkam mu expliqué ko kooku ne ko li ngay def nii de solution léegi kaay ma am lu ma la may nga yóbbu ko ci sa njaboot après ñu xool même bu dee da ngay jaay sa kër gi mais fekk doo ko jaayee ci situation bi ndax bu boobaa da koy wanteer mu d'accord kooku jox ko ñam lu bari ba muy dem rek mu taseeg benn soxna benn ndaw su jigéen moo ngi ànd ak ñaari doomam soxna si dafa xiif ba munta wax moo ngi ngaa ngémmi ngi rek di ko xool dafa xiif ba munta wax doom yi tamit ñoo ngi teg seen bët ci ñam bi mu yor ba xefuñu moom xelam ne ko lii de buntu aljana la buntu aljana bu wér mu ngi nii ñii su ma jaayanteeg ñoom amul sikk ne yàlla dana ma fay aljana mu fàtte ay doomam fàtte soxnaam yi mu jël li may wax ni mooy nit ki ñi muy nekkee ci ngërmande yàlla mu jël li mu yoroon noonu mu dem jox ko ndaw soosu noonu ba mu delloo këram rek mu fekk fa wala waa ji la taseel waa ji ko joxoon kooku la taselaatal kooku ne ko yow lan moo xew sa kër xanaa da ngaa jaay sa kër gi mu ne ko déedéet mu ne sa kër gi dafa laa jóge waaye dara ñàkk fa mu ne ko bàyyi li ngay wax ba mu delloo mu fekk fa ay jaaykat ay commerçant dégg nga ñoo xamante ni tamit dañoo yor ay sario yu bëri def ci ñam def ci lu ne mu ñëw ne leen lii lan la ñu ne ko lële yow yaa ko moom
lii yow yaa ko moom bi maanaa dinañ ko expliquer mu ne ko lii dañ la kaa may mu ne leenee sa waajur bu góor ku baax la woon ñu koy expliquer moom ki ñàkkoon ñu ne ko sa waajur bu góor ku baax la woon bañ nekkee ay xale ñun bëggoon a def commerce moom moo jaay ay toolam may ñu alal jooju noonu mu ne dañoo jël ci alal bi ñu doon liggéeyee li ciy bénéfice ñu jox ko ci wàlla moo nekk nii yaa ko moom mu ne waaye léeg-léeg ñun ñoo la ko may yow ci suñu coobare waa ji sëgg di jooy ba muy jooy gars yi ñëw ne ko lan ngay jooy doo sant yàlla li la yàlla baaxal mu ne déedéet moom li muy jooy mooy ñam bële ba mu koy jox soxna si daf ko kaa joxoon pour yàlla fayee ko aljanna dafay ragal na fekk yàlla dafa gaawal fay gi ba fay ko fii ci àdduna ba mu ko waxee rek Omar ibn Abdul Aziz loolu egg ci noppam mu ne ko inna allaha la yudiu ajra al muhsinin mu ne xamal ne yàlla du sàggane payooru ñi nga xam ne dañoo rafetal maanaam xamal ne yàlla dalaa fay àdduna rek waaye mu ngi lay xaaralil àllaaxira kon itam li ñuy jàngee sax ci waaji ci boppam mooy que ne nit ki lépp lu muy def mu fexe ba xam ne même bu dee mu ngi ciy wut résultat ci kaw suuf ne résultat bi nekk 10% ci li des ndax njëriñ li yëpp fële la résultat bi fële la yàlla nañu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq yàlla nangul ñu jéggal ñu suñuy bàkkaar yëpp suturaal suñu mboolem ayiba bi jaahi rasulillah xamdawul daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh